asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu lii ngeen di gis nag ndimbal la loo xam ne ci bu jógee ci fondation Cheikh Al Becaye en partenariat ak kuréelu jigéen ñi di jàppal ma jàpp ñu xeex corona waaye ci ndigalu xaalif bi di Cheikh Al Becaye ibn Cheikh Al Becaye di xaalif général des Khadria muy ndimbal loo xam ne si dañ koo jëmale ci dëkk bi ci jamono ji ñu toll nii muy jamono ju metti ak coronavirus bi lëmbi dëkk bi waaye mu doon ndimbal loo xam ne dafa jëm ci weeru koor bi ñu bëgg koo jàppale ñi nga xam ne si ñoo nekk ci dëkk bi donte mënul daj ñëpp rek waaye geste bu ñu def la rek ngir mën a participer ci li nga xam ne si nii moo lëmbe jamono ji di coronavirus métti loolu ci ñëpp lii nag lu ñu commencé la rek waaye ñi ngi ñaan tamit yéen bonne volonté yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci dëkk bi ak ñi nekk ci biti ku ci nekk rek dugal si sa loxo ku ci bëgg a participer rek mën nga woote ci numéro bi di 77 974 14 75 kon nag mbir yaa ngi ubbi nañ ko ndimbal luñ jëmale ci biir dëkk bi li asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. nanu waxandoo subhanallah la ilaha illallah la ilaha illallah subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah kay leen waxandoo subhanallah la ilaha illallah kenn waxul lu ko gën subhanallah la ilaha illallah kenn du waxul lu ko gën subhanallah la ilaha illallah waaw baatu dëgg yaa ngoog subhanallah la ilaha illallah Cheikh Sidi Lamine daana ko sikar Cheikh Sidi Lamine